ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi baaxoo di suivre suñu chaîne bii di Xew-gi TV di leen ñaan ngeen yokk seen ay abonné te bu leen fàtte di bës cloche notification bii mën a tax ngeen am suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf. kuy dund war nay xalaat at yi di ñëw ak a dem te xam ni am na ci at moom moos ca ngay faatu. kuy dund war nay xalaat at yi di ñëw ak a dem te xam ni am na ci at moom moos ca ngay faatu. at mu ne def fukki weer ak yaar di dee ka teru dang ci ni taafeere weer fekk ca ngay faatu. te weer wi def ayu bis yooyu fawu bis dana ñëw boo xam ni mooy sa sarax mbaa boog ca ngay faatu. bis bu na ñaar fukki waxtu ak ñeent romb la wéy te am ci wow fawu sag ruurot ca cay faatu. te bis bu ñëw wala weer mbaa waxtu wala semaine kem loola jóg na ci saw fan ba ba ngay faatu. ku denc téeméer te bis boo jàll teggi dërëm jeex ga dalay bett farlul ci xibaadaatu. yaram wi ngay yafalay xont ak di raaya ka diw suuf rekk a koy mujj ak saxi ginnaaw faatu. réer dëgg mooy réere sayxi Bamba gumba tamaas mooy kii ni xel la kii gétt ab xolam gisu ko. réer dëgg mooy réere sayxi Bamba gumba tamaas mooy kii ni xel la kii gétt ab xolam gisu ko. gis dëgg nag mooy nga gis Seex Bamba gis-gisu xol te xol ba nag di ko yëg fu mu toll ñeenaa ko. mboolem lu waay mën a am lum rëy rëyit safuma ndegam amoo keefa Tuubaa am nga xeeb naa ko. mboolem ku waay mën a gëm Bamba moo gën a wér man ku gëmul Bamba mi gëm kenn yéem naa ko. rawatina ak waaja koy di ngat di wax ci mbiram lenn lu dul noona kookee man yërëm naa ko. te it lu waay mën a xam ak fànn gum mën a doon ndegam xamoo Bamba kay xam-xam ba sib naa ko. say wax lu rëy rëy te doo wax ci mbiram rafetul amul xoram du njariñ wax mooy ko sib naa ko. samay wax ak sama jëf ak saa mbir ak sama gëm ak saa yëngoog sama dal gi yépp jox naa ko. nan tàmbalee ci mbiram yam képp it ci mbiram tey ñaan ku nuy seet fu dul fii bum ni gis naa ko. moo tee ma jóg dénkaane waat fàttali waat te soññ waat ngir noo ngi dem te dun dëppaat amaana dig ba jigéenam. moo tee ma jóg dénkaane waat fàttali waat te soññ waat ngir noo ngi dem te dun dëppaat amaana dig ba jigéenam. tol nan ni bàyyi yan wuutu woon te ñii ni wuutu tol ni noon kon nan di bàyyi xel la woon yàlla digal ba noppi na. tol nan ni bàyyi yan wuutu woon te ñii ni wuutu tol ni noon kon nan di bàyyi xel la woon yàlla dogal ba noppi na. nan dal di farlu nag te waaj yóbbal bu yiw te buñ ko waaj ndax ku xamul kañ la du waaj adduna war ya jigéenam bakkan dafay xëy ni xoret ak lum la fekk nga mébét moo xam mu jag mbaate jegut fu di bayeeg see sotti na. te adduna ngi bëgg a jeex bu jeexul it dund gi jeex te nit ñi ñëpp ak ni ritax seen xel yi dël gi ëpp na. yal na nu mucc ci waru te lii dafay niroo xaru ndax dëgg wéet na ba beru ngirum caaxaan mi xumb na. ñépp a ngir yiir wuti alal ñee yëpp leen tey capital ñee këri mar boo leen fulaal wut mi araam gi ëpp na. koo gis tabax na addunaam ci tapaleeg wor yu araam te fay kërug alaxiraam deful fa dara perte na. koll bu duy ribaani muut kay dootu mooy yàlla batiit ngir xol bu dee dootu xalaat yàlla boroomam gumba na. xol bu amul tomb ci leer seytaane ne ca biir di fuur fu mu ko yabal mu dal di buur rajiimi bàjja jekku na. wutin wu ñaaw amin wu ñaaw te dija def nag jëf yu ñaaw ba deena jaas ñu xëy la yeew sànni ci bàmmeel raglu na. ngay ganti biir bàmmeel bu yees buñ sotti suuf ba fépp fees nga tëdde wet te dooni diis soppiw te diin sax metti na. bu ñu robee ba bokk ñaan ñuy dem nga des nara fanaan dal ni koral ak sambalaan nit ak mu jëm toroxlu na. am pax mu yaatu lool te xóot booleeg lëndëm ca biir te wéet lamboo ca biir yeneen di tiit te tër ba xat na yàgg na. am pax mu yaatu lool te xóot booleeg lëndëm te riis te wéet lamboo ca biir yeneen di tiit te tër ba xat na yàgg na. wax nañ ni kuñ suuli ba ñëw lay jëkka nëb tépp ci yow mooy gët yaak pay ma fa yow foofa lexet ga yéeme na.
yaram wa sax yéene ca biir ndeg ment yay lekk sa yuur tàngoor wa daal di xar sa biir bàmmeel xalaat ko yell na allahu buur ba di la xaar loo man di jëf danga fa jaar sa jëf ya yépp fa ñu jóor atte ya diis na metti na yàlla jógul ca lam waxoon bàyyi wutit lam digle woon du bàyyi it lam dige woon ku ñëw sa añ ba sotti na. ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi baaxoo di suivre suñu chaîne bii di Xew gi TV di leen ñaan ngeen yokk seen ay abonné te bu leen fàtte di bës cloche notification bii mën a tax ngeen am suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf.